nee na yitte ji ngay def ci jaamu yàlla gii moo lay yéegal ci nga yegg dëgëre sa xol yegg ci dëgg ragal yàlla di taataan leeru sunu boroom nga di ko wéttalikoo foo toll ci say wax ci say jëf sa yëngu ak sa dal lépp yàllaay kese lay doon amatul lenn looy def lu dul yàlla rek nga ciy xool te yàlla rek nga ciy gisit nag yàlla ñu yàlla yéegal ci niveau boobu bi jaay seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal sunu mbokk yëla ca Palestine yàlla sàmm leen yàlla yërëmal leen ñi dem waxoon nañ ko bii passé xawma ñu leen gën a sonn tey fi àddina toll di xëy di compter ay junni doomu aadama ay téeméeri doomu aadama te ñu ko mën a faj toog ubbi seen bët di xool waaw ñu ko mën a faj toog di ubbi seen bët di xool israéliens yi jàpp leen di bombarder hôpital sëriñ bi ñu waxante dëgg àddina lu bëri ay guerre fi mas a nekk naka jekk guerre day am ci àddina waaye bombarder hôpital rey ci ay junni nit ay xale nekk fa ay jigéen ne fa ay malade yu feebar lu seen yoon ci loolu visé hôpital bombardé mu màbb lépp wàcc waxuma ñi ci dee mais ku feebarati foo jëm déjà am nañu problème évacuer ay malade te loolu ñi ñuy tuddee les gendarmes du monde donte man gëwma lool ñu ngi ubbi seen bët di xool ñu coupé leen une semaine sans courant xoolal tey fi àddina toll tey Palestine toog juróom-ñaari fan amul courant yow nga wane imaginer tey tàngoor wi nga nekk waxuma say lekk ak yooyu sax de waaye yow sa yaramu bopp rek boo toogee ci barab bu tàng bu ñu taalul ventilo mbaa clim nga yëg li ngay yëg rawatina nga mën a toog juróom-ñaari fan yoo xam ne courant amul ñu coupé lépp loolu crime la loolu crime contre l'humanité la waaye comme seen dooma koy def du garab ña fa jógee ay vague nag di tuxu di daw parce que gis nañ ne fii nit mënatu fee dundati sëriñ bi foo xam ne da ngay toog rek di recevoir ay bomb mën nga xëy ndékki balaa año jot ñu faat la te li lay faat doo xam sax fan lay jógee dañu jég saay rek tiire boo nekkee ci jàkk boo nekkee ci hôpital foo mën a nekk bu njëkk guerre da daan am ay nit daw ci barab sax ñu yëg ne ñee dara du leen laal da ngaa daw dugg ci jàkk mbaa ci église mbaa ci hôpital waaw yu mel noonu waaye règle yooyu yëpp bombardé nañ ko ñoom te montant ñi nga xam ne bu guerre daan am ñoom ñooy xool crime contre l'humanité yi ñu koy compter ñoom ñoo naan kat Israël day fayu kese dañ ko njëkk a boomal beneen bi ci des ñu ne waa Palestine ñoom ñoo bombardé hôpital bi c'est-à-dire ñoom ñooy rey seen bopp dégg nga yëfu saay yow nan ngay nekkee ci fii nga toll yow amoo courant amoo téléphone ñu lay rey suba ngoon guddeeg bëccëg nga jëlaat ay bomb au lieu nga dóor ko sa adversaire bi nga di ko dóoraat sa bopp yow ak say malade loolu est-ce que xel nangu na ko sax loolu ñu koy diviser ci ay journal loolu nag moo lay wan ne lii ñuy tuddee ay règle ak i loi ci àddina bi ñaar bokkuñu ci jullit bokku ci ku néew doole te jub bokkoo ci droit de l'homme ñaar ñoom bokkuñu ci jullit bokku ci ku néew doole te baax bokkoo ci boo néewee doole te jubati danañ la protéger boo néewee doole di def musiba ci àddina bi lépp lu yàlla di tere nga ne ci nekkal ci góor jigéen nekkal ci ay nekkal ci lu la neex dañ lay protéger même boo reyoon nit sax dañ naan kenn waru ko rey bàyyi leen ko parce que nit la dafa am ay sañ-sañam sañ-sañ ba ci rey nit waaye bu dee nit ku néew doole nga ku baax nga moom boo defee yu mel nii doo taxaw dañ lay faagaagal immédiatement waaye lii ñuy seetaan ci Palestine ñuy taxaw di wër ay solution est-ce que monde islamique bay jóg ñoo ngi waxtaan lan la ñuy waxtaan duñu wax kii moo arrêté bombe yi muy dóor ay millions doomu aadama xëy di bàbbikoo ci barab jëm ci barab te barab ban jëm xamuñu lu ñu fay fekk parce que ki jóg ci toxu ji barab sàngam mën na am dafa samp kër parce que ki dem jam ñaajo tabax fa kër bu ne la maa ngi daw jam ñaajo toxu ji sa xel dina daal parce que da ngay xam ne ci kër la dugg waaye ku jógee sud jëm nord amu fa kër amu fi mbokk day daw bu demee fan lay nekk bu demee ñam fa fekk nan la ñuy nekk ak ñoom mu nekk problème bu sérieux boo xam ne ñoom li tax
posé wuñ ko sa parce que dañ leen a jàppee ay noon moo tax xalaatatuñu doomu aadama bi nekk ci jafe-jafe li ñu xam mooy doomu aadama bii sunu noon la lépp lu ko mën a faagaagal nañ leen jeexal su ko defee problème mu Palestine jeex benn yoon ci àddina mooy ñu raafale leen nga xam ne kenn dootu leen tudd di tudd ñeneen te loolu mënul nekk sëriñ bi da ngay def lu bon lu ñaaw rek waaye du jeex de même boo fa doon bàyyi ñaari liir dana dundaat ñun jàng nañ histoire buxtu nasar it buxtu nasara fii tadmiiru urbihimi buxtu nasar bi mu ñëwee ne damay faagaagal xeetu arab jeexal ko ci kaw suuf façon bi mu doon reyee Hitler sax reyee wu ko ci àddina bu ñaaw moo tombé woon ak maamu yonent bi ñuy tuddee Adnaan ñii ne maat xamlu maadin li shaami armiya dakaru id buxtu nasara fii tadmiri urbihimi ci la ñu rawale maamu yonent bi tudd maat ñu jëlee ko Makka yóbbu ko Shaam ngir bañoon mu bokk ci ñi niy rey ndax boobu bi ñuy rey xàmmeetuñu ku baax ak ku bon dañuy xëy di bombardé rek te ñu gisoon na famille bi dañoo bokk ci ñu baax ñi desi leer desi yiw desi njub di wattu kaaba gi di toppatoo mbaax ñu ne ñii daal seetaan leen fi ñu rey leen ëpp naa def ñu rawale leen ñi ne armiya moo leen jël buur la woon ñu denc leen Sham ba guerre ba jeex ñu delluwaat leen tey dëkk baa nga feesaat del ma nga feesaat del moo tax faagaagal dëkk mu jeex yàlla rek lay soob te man jàpp naa ne soobagul yàlla waaye di nga def lu ñaaw nag di nga def lu bon di nga def loo xam ne dina la topp sa giiru dund parce que ak tooñaange ak tooñ ki koy def ak kiy seetaan ñi koy def bu yàlla di duma ñoom lay boole duma yi parce que ñun noppi gii ñun noppi ci tooñaange gi ki am kattan ma rey intervenir te intervenirul ki ci mën a wax te waxu ci toog di seetaan sunu borom buy sanctionné ki doon jëf da koy booleeg ka waroon a intervenir te defu ko te amoon na kattan gi wala ki waroon a wax te waxul te amoon na kàddu ga mënoon ko wax wala ka ko mënoon a naqarlu ci xolam mu ñaanal leen lu bare ci ñun foofu la ñu toll ci àddina tey mooy ab néew doole pour mu xett li néew doole dafa jafe waaye règle yi nu tëraloon ci àddina bu doon ne normal na tey Nations Unies dana yëngatu dana ne nag foog ñu xam ne lii di xew fii ci Palestine ëpp na même bu fekkee bokk ñoom ñoom gis-gis même bu fekkee bokk ñoom ñoom ngëm-ngëm même bu fekkee li ñuy revendiquer ñun jàpp ne ñoo ne ci dëgg waaye au minimum am nañu ay àq yu ñu leen war di sàmmal yoo xam ne nit kuy dund dafa war di dund ak moom même bu gëmul yàlla sëriñ bi ñun yàlla moo ñu fi indi ci tooñ ko la ñu dëkk ci yàq alalam ci la ñu dëkk yàlla yónnee na yonent sax ñu reyal ko yonent bi yónnee na kaamil sax ñu taal kaamil bi waaye terewul bu dund jotee di nga dund mën na am sax ci ñiy ëpp alal ci àddina bi ngay bokk kooku mooy arrahman mooy koo xam ne yërmandeem dafay daw ci ki jub ak ki jubul ki jubadi nag jàmm ji mu am ba pare di faagaagal aw nit di détruire ay doomu aadama di jël seeni àq di faat seeni bakkan di gën a ne ci jàmm moom pour moom dooleem moo ko ko may fekk du dooleem yërmande sunu boroom ci yaatoom ku mu indi fii ci àddina ne la ba dat sàngam nga fi nekk ba dat boobu jot ak loo mën a def di nga fi nekk ba dat boobu jeex waaye bés bu jeexee di nga yëg ne ndeke doo dara bés bu jeexee di nga yëg ne ndeke yow doomu aadama ku doyadi la loolu doo ko mën a xam lu dul da nga tëdd feebar su dee ki ne ci pouvoir du ko mën a xam lu dul dafa perdre pouvoir bi mu yoroon ci nga yëg benn faiblesse boo xam ne da ngay yëg ne ndekante nit du dara yi ko doon wër mu rëyal ko muy joxe ay ndigal ñuy rey ay nit yooyu ndeke ay caaxaan la woon rek foofu nag ngay commencé di réccu ba yowmal xiyaam waaye sunu borom nee na ak tooñaange ak seetaan tooñaange nee na dana waral bekkoor ci àddina nee na dana waral ay yàqu-yàqu ci doomu aadama nee na dana waral mujj gu ñaaw ci doomu aadama nee na dana waral sax fu xéewal nekkoon ñu dem ba jëmmi jamono yàlla toxal xéewal ga indil leen safaanu xéewal te moo di musiba nee na sunu borom mi nu sàkk moom dafa xaraamal tooñ jaamam ci boppam xam nga yàlla dara xaraamul ci moom te dara waru
donte ñun léeg-léeg ñu naa yàlla de war na def nangam baat boobu ko am tawxiid du ko wax. yàlla dara war bind gim ñu bind sax du wareef ci moom parce que li war mooy loo xam ne c'est obligatoire pour nga def ko yàlla amul luñ koy obligé pour mu def ko amul. moom daf ko soob rek mu bind jaam ñi nii rek mu neex ko mu bind ñu su ko neexee mu jëlee waat ñu fi mu neex ko mu wërsëgal la mu neex ko mu ñàkk la wërsëgal mais du wareef ci moom waaye mu ne man waral naa ko ci sama bopp man waral naa ci sama bopp ne maa leen di wërsëgal ku fi nekk di nga lekk di nga naan bu sa heure dund jotee nga dee jotee nga génn àddina waaye duma leen tooñ te maa leen ëpp doole sunu borom nee na looloo tax ma xaraamal tooñ ci seen biir parce que maa leen ëpp doole ndax ku am doole rek maa ko jox doole waaye man sama doole duma leen ci tooñ xam nga ne sunu borom buy wax ak ñun di ñu yónnee ay malaayika yi di bind li ñuy jëf di ko filmer ñuy taxaw yowmal xiyaam di layoog yàlla bi loolu dara mënu ko tegtale lu dul maandute sunu borom mais ñun amuñu lu ñuy expliquer yàlla ci li ñuy def moom daf ñu bindoon bu ko neexee mu dugal ñu safara sans compte rendu ay atte yowmal xiyaam loolu du wareef bu neexoon yàlla daf ñuy indi ci àddina ñu di ko jaamu par force bu nu jaamoo ba àddina jeex mu jël ñu ñun ñëpp dugal ñu safara lakkuñu ba nu jeex mu jeexal àddinaam te loolu dara nekk ci du tooñaange du dara ak xam la alalam la moo ko moom le problème kenn ku ne ci ñun yaa ngi dem jëndi ay xar bindoo xar mi de bindoo ko de da nga ko jënd juddule woo ko xamoo nu mu juddoo nga dem jëndi xar indi xar mi yeew ci sa kër mu rafet lool nga taamu ca mu nekk benn melo ngay sang di jox lekk di raay ba mu rafet benn bés bi la neex ñëw nga tëral xar mi na ko dekk ren bi sans explication ren di xar mi añ yàgg sa njaboot yëpp ngeen naan noo xar mi moom duuf na xar mi neex na amul kenn ku la yónnee demande d'explication lu tax nga rey xar mi waaw léegi yàlla di mbugal jaamam ñu koy laaj yàlla yow lu tax nga di ko mbugal te mu bind jaam bi te yow ba léegi kenn laaju la sa xar mi nga rendi foo ko teg moo tax liñ bëgg a gàll yàlla nekkul ci moom yàlla amul wareef amul lenn luñ koy obligé waaye moom moo ne man maa ko waralal sama bopp te loolu ñu yee ci jaam ñu ba ñu yëg ne ñun jaamu yii nuy jaamu du lu ñuy teg ci kanamu yàlla di revendiquer ak moom naan ko waaw doon naa la jaamu lan moo tax nga war ma lakk comme si que yow sa jaamu gi am na lu mu représenté ci yàlla te sa jaamu gi tollul ni laafu yoo parce que naa ci joxe benn misaal ci Seydi Hadj Malick bi ko taalibi yi wëree di ko tagg di ko wax ak liggéeyam bu rëy ci diine mu ne lenn rek laa leen di waxal de yowmal xiyaam ñun ñëpp ay bokk jataay ba waaye pour ñu bañ a bettante bu ngeen demee yowmal xiyaam ngeen fekk yàlla dugal ma safara bu leen dara bett ñëpp ëpp seen gémmiñ ni ko ëpp naa wax lu xew mu ne ku nekk ci yéen a ngi am sa ginaar sa kër am sa gan mu neex la nga tëral ginaar ga ne ko deq ren bi dara ñu ne yaa moom ginaar gi am nga ci sañ-sañ yàlla moom ma soob ma mu neex ko ajana soob ko ci man wala safara soob ko mu dugal ma fa loolu lan moo ciy problème ñu door a xam ne lii xel nangu na ko loolu mooy dëgg loolu la ñuy yeewee doomu aadama waaye pour waxaat la dellu si wane ne sama borom da doon wax ni man ma jox la doole bu mu tax nga jël doole jooju di ci noggatu koo ëpp doole parce que man mi yor doole ji te dara warul ci man falaa yaxaafu uqbaaha lu ma xas tëral amul fu ñuy def appel yàlla boo àttee amul appel bu la tegee lim lay teg jooy dong la ci nit ñi man da ngay gis ku ñépp di yéem yàlla ñëw rey papaam mu toog jël musuwaaram di fomp ay rongañam te kat mooy général bi moo yilif takk der yi mooy def ñépp mu xëy yàlla rey yaayam nit ñi seet si ko mu jël musuwaaram di jooy di fomp santul kenn mu def dara loolu sëñ bi yàlla rek ko mën yàlla dong ko mën xool ki ñépp yaakaar ne seen sécurité ci moom lañ ko teg mu ñëw xool ka gën a jege ci moom mu ne ko coppet faat ko ba pare ne ko suulal ko sa bopp nga dem suuli ko ñëw toog di jooy ak sa force bi nga yaakaar ne mi ngi ci yow te mënoo cee joxe dara yàlla ne lii yépp ma am ko te du tax ma jëfandiku ci tooñ
même doomu aadama dama koy woo yowmal xiyaam mu toog ma génneel ko ay jëfam ñu filmeel ko jëfam génneel ko ay waxam mu natt lépp ma ne ko gis nga li nga def mu ne waaw ndax waxoon nañ la ko mu ne waaw naa ci bismillah kon ñu dem ndax yónnee woon naa la ku la yee ci lii ngay def li ciy mujj mu ne waaw yónnee woon nga ma ko léegi nag lu tax nga def li sàggan rek mu ne kon bismillah barab baa ngi noonu dem leen ci balance ba ñu àtte ku nekk fa nga war a jëm nga jëm fa terewul bu ko neexee ci biir jaam ñi mu yërëm ca ku ko soob ci biir jaam ñi ku ko soob mu bàyyi nga jàll yal nañu yàlla musal ci ëpp doole nit di ko jaay te loolu la Israël nekkee ci kaw Palestine ay boroomi doole taxaw ci ginnaawam di seetaan sa parce que dañoo farek ci leen di faagaagal waaye jàpp naa ne loolu képp ku yàlla may kàddu waroo ci noppi war nga ci wax ba ñu xam ne nekkuñu ci dëgg parce que borom doole buy def safaan bu ca ñëpp noppee bu yàggee day mel ni dëgg yow lenn rek nga am wane ne lii du dëgg fa nga mën a yam la ca des kàttanu yàlla la ndax amoon na yeneen puissance yu fi jiitu woon de daan faagaagal ay doomu aadama de Hitler ku ne ko woon heure bii ay français dinañu doxantu ci France du ko gëm yéeneem du woon France mel nii tey moom ci boppam moo ko fekkeewul te mel na ko tey noonu la àddina di doxee bu la yàlla jeyee nag jox la li ni mel soo dul nit lu la neex ngay def yal nañu yàlla suturaal yal nañu yàlla defal nawetu barke defal ñu tawfiq ak taysiir salaamu aleykum wa rahmatulah